bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ci risaala bi ñu nekk téere bi ñu nekk nii nga xam ne ñi ngi tolloon ci jumla bii di bëgg a ñëw min as-sunani min muakkadiha wa nawafiliha wa raghaibiha ci loolu lañ tolloon. léegi ñi ngi war a mottali wa shay'in min al aadaabi maanaam daf doon jàngale ci nga xamante ni moom la làmmiñ war a tudd xol war koo fas cëri war koo jëfee yooyu nag am na ci yoo xam ne ay sunna muakkada la am na ci yoo xam ne ay naafila la am na ci yoo xam ne ay ragaib la ragaib mooy lu ñu xemam loo mooy li nga xam ne dañ laa xemam loo pour nga def ko waaye nag wa shay'in ak as tuut min al aadaabi ci teggin yi waaw xam nga li ngay tudd ci sa làmmiñ am na teggin yu la ci sharia tegal li ngay fas ci sa xol am na teggin yu la ci sharia tegal waaye li ngay def ci sa cërit am na teggin yu la ci sharia tegal wa jumalin ak ay jumla min usulil fiqh ci usulu fiqh bu ñu ko waxee mooy cosaan usul mooy cosaan fiqh moom baat bi leer na lan mooy cosaanu fiqh mooy ndëgërluwaay bi nga xam ne ci ngay mën a taxaw pour mën a dégg fiqh war a mën koo jàngale en général fiqhu islami bii ngay gis nii dafa am lu ko jiitu dafa am loo xamante ni moom mooy baayam mooy ndeyam waaw moom la ñuy tuddee usulul fiqh waaw boo nekkee ci fiqhu di jàng nii mooy da nga koy jàng pour nga yow nga comprendre ko waaye pour bala nga cee am ndëgërluwaay bu dëgër man cee wax man cee bind fokk nga jàng usulu fiqhu nag wa funuunihi ak ay fànnam dafa am ay branche yooyu yëpp nag nee na ci téere bi dina fi ñëw waaw dinañ joxe ay teggin ci wàllu làmmin wàllu xol wàllu cër dañ joxe ay teggin dañ joxe ay phrase wala dañ joxe ay texte ci wàllu usulu fiqh ak fànn fiqhu léegi nag yooyu yëpp nag ala mazhabil imaami Malik ci ngiram imam Malik la sukkandiku rahimahullahu taala maanaam ngir yi bari nañ waaye am na ci yu gën a siiw ñeenti ngir imam Abu Hanifa ak Shafii ak Ahmad ak imam Malik mii gannaaw nag ku nekk ak sa ngir la te dafa am ku nekk maanaam téere bii nag ci wàllu woowu la wa tariqatihi ak yoonu imam Malik ma sahala ànd ak li nga xam ne jàppandal na sabila ma ashkala yoonab la nga xam ne dafa lënt min zalika ci loolu ànd ak nag ñi jéem a jàppandal wala ñi jéem a yombal yoon wi nga xamante ne dañ cee gisoon lu lënt waaw lépp loo xam ne dañ koo gisoon ci lu lënt ci wàllu diine ci wàllu fiqhu bi ci fiqhu imam Malik ñi jéem koo leeral moo tax mu ne ma ànd ak la nga xam ne sahala jàppandal na sabila ma ashkala yoonab la nga xam ne dafa lënt min zalika ci loolu yooyu nag la ñuy leeral ñi ngi koy jëlee min tafsiri rasikhina ci firek ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam war rasikhuna fil ilmi bi alquran di wax ar rasikhu mooy ki nga xam dafa sax rasaxa mooy sax na yar suxu day sax waaw mi tafsiri rasikhina ci firek ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam mooy ñi nga xam ne ñoo am ndëggu ci xam-xam ñi nga xam ne xam-xam mooy seen lekk mooy seen naan mooy seen mécc wa bayaanil mutafaqihina ak béralug ñi nga xam ne ñoom ñooy jégg fiqhu waaw nee na li nga xam ne moom moo lënt fii bañ koy leeral ñi ngi koy jëlee ci tafsiru rasikhina waaye ñi ngi koy jëlee ci béralug mutafaqihina ci béralug ñi nga xam ne ñoom ñooy jégg fiq lima dégg nga lima raghibta ngir li nga xam ne xemam nga ko fii ci moom min taalimi dalika lima raghibta nag la war a doon ci la nga xam ne xemam nga ko fii ci moom min taalimi dalika ci jàngal loolu lil wildaani ñeel xale yi kama tuallimuhum kam nag nga leen jàngalee xuruf al quraan yi loolu yëpp nag mooy yow mi ma laaj ndax da ngaa xemem da ngaa bëgg am loo jox xale yi am loo jàngal xale yi li nga bëgg a jàngal xale yi noonu nag moom laa leeral fii ni nga bëggee jàngal xale yi alquran noonu nga bëgg a jàngalee leen diine kama tuallimuhum comme naka leen nga leen jàngalee xurufal quraan yi xarafu quran xam nga ne xale buy door a jàng dañ koy jàngal xaraf yi maanaam mu ijji bu ko defee bu ñu paree jàngal ko mu boole après mokkal alquran li yasbiqa ngir na jiitu moom alquran ila qulubihim ci seen xol ya toujours loolu moom mooy li nga xam ne moom la umma bi baaxoo li ko dalee ca sahaaba ya ba ca jamono yenentu bi ba maanaam l'islam ba mu sosoo ba léegi liñ xam mooy xale bu juddoo rek ñi fexe alquran jiitu ci xolam li yasbiqa ngir na jiitu ila qulubihim ci seen xol yi moom alquran li yasbiqa ngir na jiitu moom alquran ila qulubihim léegi nag min fahmi diinillaahi ci lañ mën a jaaree ngir dégg diine yàlla bi min fahmi diinillaahi ngir dégg diine yàlla ji wa sharaihi ak ay shari'am loolu nag ñi jéggee ca maa loo xam ne turjaa def na yaakaar lahum ñeel leen barakatuhu barkeem mooy ñi amee ci diine yàlla ji ak ci shari'am yàlla bi loo xamante ni des na yaakaaree ci loola barkeeb suñu boroom wa toxmadu defi sant lahum ñeel xale yi
aqibatuhu ak mujjëm li nga xam ne ñoom buñ ko defee dinañ ci am mujj gu rafet maanaam buñ demee ba màgg dinañ gis ne ñii mën nañoo jariñ seen diine mën nañoo jariñ seen askan mën nañoo jariñ seenam réew moo tax mooy la dañ leen jàngal ci sharia am yi maa loo xam ne turja def na yaakaar lahum ñee leen barakatuhu ndax li ñuy jàng ci sharia bu ëllëgee mooy nekk barke ba bu ëllëgee buñ bëggee lekk dinañ lekk buñ bëggee naan dinañ naan buñ bëggee dund dinañ dund ndax barke loola ñu doon jàng ci daara ya wa tuxmadu dafa sant lahum ñeel leen ñoom xale yi aqibatuhu mujj seen mujjëm maanaam nga xam ne ñoom bu yàgg buñ demee ba nekk mag ñi ne ñi de ay jàmbaar lañ ñi de ñi ngi leen di sant ñi de def nañ lu baax fekk waaw loolu moom mooy pour jàngal xale yi bu ko defee ci loolu nag yooyu yëpp sabab yooyu nag bañ ma laajee loolu fa ajabtuka ma tontu la ila zalik xam nga waxoon na ca gannaaw ne sa altanii laaj nga ma léegi moom tontu nee na tontu baa ngi noonu li nga ma laaj li ñu laaj yëpp mooy li jiitu nii fa ajabtuka ma daal di la tontu ila zalika jëm ci loolu li ma rajawtuhu ngir li ma yaakaar li nafsi ñel sama bopp wala ka ak ñel la min sawaabi man li nga xam ne ngir li ma yaakaaral sama bopp ak yaakaaral la ko yow min sawaabi man ci yoolu koo xam ne allama dafa xamle diinallahi diina yàlla bi aw daa wala mu woote ilayhi jëm ci diina bi yàlla bi maanaam li nga xam ne moom la ñu yaakaar li tax ma koy def lu tax nga laaj ma ko yow ma bind pour ma bind téere bi ak lu tax ma tontu la mooy ñaari mbir yi rek mooy li nga yaakaar ak li ma yaakaar ciw yool ñun ñëpp ñu am ko yoolu lan yool bi nga xam ne mooy yoolu ki jàngale ci diine yàlla bi wala mu woote jëmee ci diine yàlla bi ndax loolu yool bu mag a mag moo ci nekk yool bu baree bari ko defee loolu ñu yaakaar nag yàlla nañ ko am moo tax mooy la li ma rajawtuhu li nafsi walaka ak ñella min sawaabi man ci yoolu ka nga xam ne allama xamale na diinallahi diina yàlla bi aw daa wala mu woote ilayhi jëm ci diina yàlla bi waalam xamal ne anna xayral xulubi lii nag na nga xam ne téere bi li muy commencé di jàngale nii maanaam ab laytaay la mais duggagul ci fiqhu bi loolu dafay jàngale laytaay jàngale gëddëb xam-xam jàngale lan moo tax mu joxe mu bind téere bi waaye jàngale ba tey it lu tuuti ci ab tawxiid dooru dugg nag ci wàllu fiqhu bi nga xam ne ci wàllu suñu jaamu yàlla lay concerné mu ne waalam xamal mi ngi ñëw ci wàllu xale yeeg jàng xam-xam waalam xamal anna xayral qulubi naka ngën ji xol awaaha mooy bi nga xam ne moo ci gën a wat lil xayri ci yow mu ne xamal ne xol yëpp xol ba ca gën mooy bi nga xam ne la mu làq ci wàllu yiw moo ëpp bi nga xam ne maanaam am na xam-xam na téere bi yàlla bi xam diine dégg fiqhu dégg tafsir nee na xol boobu moo gën ci xol yi waalam xamal anna xayral qulubi naka ngën ji xol awaaha mooy ba ci gën a wattu lil xayri ci yow dégg nga waa mooy wattu na awaa mooy ba gën a wattu waaw comme yi alxuraan wax ne wa taayaha uznun waa'iya wa taayaha dana ko wattu uznun nopp waa'iyatun kon waayu mooy wattu dégg nga awaa lil xayri ban moo gën ci xol yi ba tey wa arjal xulubi gën jaa yaakaaru xol yi lil xayri ci yiw maa mooy xol ba nga xam ne lam yasbiq jiituwut acharru ay ilayhi jëm ci moom xol bi nga xam ne moo gën a yaakaaru mooy xol bi nga xamante ni ay mosu caa jiitu mooy comme xolob xale boo xam ne dafa judd rek mën a wax rek ñi yóbbu ko mu jàng alquran nee na mu jàng diine nekk ci xam nga kooku ay jiituwut ci moom mooy lu baax mooy jiitu ci moom mais wuute xale bi nga xam ne dafa màgg ñi jiit dugal ci moom yeneen rawat bi yées nag mooy dugal ci moom ay saaga wala ay wax yu bon wala musique wala fecc wala yu mel noonu yooyu mooy xol yi nga xam ne ay mooy jiitu ci ñoom kon bi nga xam ne nag moom yiw moo ci jiitu moo gën bi nga xam ne ay ci jiitu wa awlaa ma nee na gën jaay yey la nga xam ne oniya sonneef na bii ci moom annaa soxona way laaye biir ña wa raxiba xemem fii ajrihi ci yoolam arraxibuuna way xemem yi mu ne li nga xam ne moo gën a yey moo gën a mérité woo nga xam ne ñii laaye biir ñi nga xam ne dañoo dëkk di laaye biir umma bi di leen jàngal ñi nga xamante ne dañoo xemem ci yiw nee na li nga xam ne moo gën a yey ci ñu sonn ci mooy lan mooy isaalul xayri jokkale yiw ila qulubi awlaadil muminina ci xolu doomu jullit ñi dégg nga ila qulubi awlaadil muminina ci xolu doomu jullit ñi nee na li nga xam ne moo laay biirkat yi lañ mooy laay biirkat yi mooy waaraatekat yi jàngalekat yi ñi nga xam ne dañuy giide nit ñi dañ leen di jox ay xam-xam pour ñu mën a pour mu wéyal seen diine li gën a yey ci ñi sonn ci ak li nga xamante ni ñi nga xam ne ñoo xemam ci yiw maanaam yiw lu muy bari nee na bii gënu ko mënta ëpp doole bii mooy lan isaalul xayri mooy jokkale yiw ila qulubi